ñëwal ab sëriñam ndax da doon waaj a ñëw kon yàlla dogal mu wàccub liggéey am na maanaam 11 ans bi mu wàccee ak léegi kon soo ko xoolee dox yi nu góor laay dox lenn luy niroog mbirum jigéen soxlawuma ko ndax xam ka may liggéeyal ci ragal yàlla ci maandu ci gëm boppam ci muñ lool mën a rafetal bari yërmande lool te am diine kon liggéey bi moo ko moom man mii duma ci dara kon nun soxna yi nanu gën a góorgóorluwaat bu baax ci sunu bopp macha allah te xam ne lu waay jëf boppam kenn jëfalut kenn lu waay jëf boppam ah sama sang ba yal na ko yàlla yërëm amiin tawfiq ak Ahmadu sa kaw nag noo ko jàngatee yow fu mu nekk nii waaw moom de dafa mel ni nag moom maanaam am naa ci mbégte am naa ci yëg-yëg goo xamante nii ndax ka may liggéeyal laa xam wallaay macha allah ka may liggéeyal moom laa xam moo tax ma xam ni moom lu ko yàlla terale rek yelloo na ko macha allah kon teraanga ji moo ko moom maa ngi ciy siyaaral ak njabootam gépp mi njabootu sëriñ Yéeri Ja macha allah di nit ku baax dis gor macha allah yal na ko yàlla jotali ci yiw wi ak tuyaaba ji waaw xalaat da nga ko yóbbaale Sénégal wala da nga ko fi bàyyi waaw man de dafa mel ni daal moom waaw yëg-yëg gi ma ci am nii su ma amoon fu ma ko bokk damay dëkkal moom ndax maa nga ak néegub lislaam boo xam ne néegub soxna Jaara Buso la ñi di ko ca liggéeyal alxuraan rek moo ca ne ak xasida saa soo jàppee ba seetlu dugg fa yaa fay dellu siwaat ne ma teraanga ji maa ko def ci néeg bi yow nag la néeg ba defal yaa ko xam ndax man xeebuma ko néegub yàlla laa ko kon nag mu ngoog man mosuma gis lu mel nii kon naa gis ay image ci télévision waaye lii ma di ko jàkkaarloo moom nii ma maa ngi soo gis tey moom alhamdulilah kéemtaan bu mag a mag la kéemtaan bu mag a mag la ajaay yëpp yëpp rek war naa doy war lool macha allah macha allah ñi nga xam ne ñoo moom liggéey bi di ànd defar kenn ci ñoom na ñëw ndax teraanga ji ñoom la ko yàlla terale ndax lii daaw ba ma jëkkee ñëw damaa indaale 3 kilos yu dugub di xont Mamor kay wacc lii seenub cëra yéen waa ànd defar dëgg la waaw ndax yéen a ma indi woon daaw ma ñëwal sama bopp ren ma ñëwal sama sëriñ dama doon liggéey nag moom la yàlla teral lii waaye teraanga bi yàlla dafa jaar ndax daaw damaa indi 3 kilos yu dugub dem ci barabu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen picc yooyu jël xaaj ba yóbbu ko bàqee ca picc yooyu fa saxaaba ya tëdd nga xam ne ñooy sunu baay ci diine kon lu fekkente ni nii ñëwaat nañu fii di waajal di dem mun na te liggéey bi nu jaar démb ba yegg si fii sama xam ka may liggéeyal bu lii amee jaare ko ci yéen kat ban ñu na am ngeen ci commenté waaw dañuy wax rek ni kii mooy suñu Adja Fodou Kay Makka bidax yi ak garab yi sikko ndax yàlla moo ne wa man daxalahu kaana aminan képp ku dugg ci dëkk bi rek am yaa ngi sécurité bu ko defee lii ni bidax yi kenn amul droit tiital leen kenn amul droit rey leen tere rek mën a gën a mën a def léegi nag moom lii dañoo am jot bu rafet ni ñu doon terale bidax yi yàlla tàggat am tax mu ñëw tàng ci kaw boppam bi macha allah maanaam loolu la ci mën dégg daal mooy kéemtaan doy waar kéemtaan la ñun ñëpp dund nañ ko fii ndax am nañ cër yóbbu ko wala dañ koy yolomalaat mu dem dañ ko daan gis wala ñu koy dégg rek waaye ñu ngi jaaral na mi ngi nii yéen ñëpp gis nañ ko voilà témoignage yaa ngi nii voilà yéen ñëpp yéen a ko témoin voilà Adja yaa ngi nii Alaaji yaa ngi nee yéen a ko témoin ñoom ma Mariama Bousso bi may liggéey dinaa ko ci wàcceel moom xasida goo xamante ni sëñ Touba ko bindan jox ko Maam Asta Walo Mbàkke